asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu internaute ak téléspectateurs yi ñuy seetaan dellu siwaat nanu ci émission bi nu tuddee fàttali di ci janoo ak kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid doomi borom bàmmeel bi sëriñ bi mën nuyu la ñu xuus ci waxtaan wi. góor gi maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal guddi jàmm ci kàttanu sama borom jërëjëf. jërëjëf yow itam ñi ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. léeg-léeg dafay am ñu nga xam ni dañuy bëgg a ñëw ci bés yi ngay def consultation muy mardi mercredi jeudi ak samedi waaye dañuy am jafe-jafe ndax du lundi au samedi duñu disponible benn bés rek lañu am muy dimanche ñooñu ñooy laaj ndax ku ñëwul consultation rek mën nga ñëw ci dimanche bi am déet. waaw da ci am ñoo xam ne ñoom moomuñu seen jour dañuy liggéey lundi ba dimanche benn fan dong ñoom lañu am muy dimanche donc dimanche boobu ñu am nag su fekkee semaine bi enregistré wu ñu woon consultation day compliqué ci yow léegi bu dee benn fan la nit ki am dimanche boobu nit ki mën na koo ñëw mais sooy ñëw nga prévenir loo xam ne buñ la bindee ndabu sangat di nga ko mën a fay su boobaa ci même dimanche bi mën nga am consultation am garab delluwaat ñibbi bokkul ak ñi nga xam ne dañoo am consultation dem ba dimanche càll te ñu fàttale na woo kooku mën ngaa ñëw mais boo ñëwee ticket d'entrée rek ngay dagg mais doo daggaat ticket consultation te même jour bi mën ngaa mat say garab pare dem sa yoonat sànni ma baagi mu doxal. jërëjëf kon nag yow mi nga xam ni benn bés rek nga am jot muy dimanche kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy wax na la solution te mooy ci benn bés bi mën nga def consultation jël say garab dem jëfandikoo ko ca bés ba macha allah kon nag loolu leer na sëriñ bi mu am ñeneen ñu nga xam ni dañu amee feebar bu ñuy tuddee hémorroïde ku ne xam na ni traitement bu am solo nga ciy def te efficace macha allah am nag ci ñoom ñuy laaj bu fekkee dañu bëgg a faju ndax faw ñu def consultation wala mën nañu ñëw rek directement jënd ci savon yi wala yeneen xeeti garab yi ngay joxe pour hémorroïde. waaw xam nga bari na ñoo xam dañuy laaj ne bu dee ñu am jafe-jafe hémorroïde ndax dañuy ñëw rek jël savon bi dem wala dañuy ñëw jël bi nga xam ne 24 heures lay def wax naa leen ne am na bi def 24 heures am na boo xam ne une journée lay nekk mu jeex tàkk bi def 24 heures day fekk nga am waale hémorroïde bi génn bi bu dee hémorroïde bi génn bi nga amaale faaw mu def 24 heures ndax savon bi ñu lay jox faaw nga teelu ko ñetti fan yoo koy raxasee ak njàmpe ñax bu dee bi nga xam ne dafay nekk une journée faaw mu nekk boo xam ne hémorroïde bi génnul bi amu ci waaye boobu soo ko boolee gerte kemb nga lekk ko bul génn moom utal ndox mu bari rek mu jege la wax ji yegg nag dafa ko moom te dara du fanaan ci biir moom léppay génn amul dëgër naa bopp ak sama biir caaxaan yëngale ko génn force ci kàttanu yàlla boo xëyee suba oyof toy léegi nag benn guddi gu métti te nga am jàmm yaa xayti moo gën koy téeméeri guddi yoo xam doo am jàmm garab du neex même bu dee boobu la faaw nga jaari consultation même bu dee bi ànd ak traitement la faaw nga jaari consultation kon ñaar yëpp amul benn boo mën a am te jaaruloo consultation xanaa nga ñëw dimanche dagg ticket urgence am consultation bi delluwaat ñibbi ndax traitement yi ma lay jox joxuma la man ay ren déedéet joxuma la ay paccal déedéet
doom laa lay jox ne la boole ko gerte kemb bu yëy une journée la kay laa lay may xanaa wàcc ma daanaa la kay loolu moo ci gën a wóor benn fan laa lay may bu dee hémorroïde boo xam ne génnul ci biir la nekk hémorroïde bi ballonnement ngelaw lépp lay puus ñu génn waaye nee la boo ko yëyee bul génn wax ci yegg na dafa ko moom bu dee nag dafa am bi am góom bi ma ne la mënul nekk benn fan faaw mu def 24 heures ndax savon bi mu ànd ak ñaari fan nga ko tegle yoo xam ne fan bu nekk da nga ko ci raxas ñetti yoon sànni ñaar peñax bi moo wax la sa rax bi nga koy génne góom bi day dem yoonam ci sagari njaam yi la bokk waaye am na beneen boo xam ne bu dee bugguloo biy lancé sa biir mu génn booy am na spécial naan la mais moom it une semaine lay def ak yow pour pare ci mais bee moo gën a gaaw ndax guddi gi moom doo ko nelaw moom kay léppay génn ba jeex tàkk ne nekk noob ak tookeeg lekk woon ak dara du fa yenn léppay génn ci kàttanu yàlla sànni ma baagi ma doxal. mu ngoog téléspectateurs yi ñuy seetaan ak internautes yi ma fàttali leen bés yi nga xam ni ci la Ken bu Gul bu Serigne Moustapha Sy di def consultation mardi la mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi benn bés rek lay faj muy dimanche dégg ngeen léegi leeral yu am solo yi mu ci indi. sëriñ bi bëgg naa nga ñëwaat ci consultation indi ci ay leeral ndax dafa bari sama classe gi ñu nga xam ni fàtte daf leen a yomb consultation étape yi mu am ndax dinañuy tudd consultation directe consultation à distance ak yeneen xeeti consultation yi nga am yépp yéen leeral nga ciy indiwaat. donc consultation yi nee la ñii ñëw jouru mardi mercredi jeudi samedi rapport bu leer bi ñu am ba am au fond li seen ginnaaw ak li ko def yëpp mënul bokk ak ki nekk en distance ki nekk en distance samay ndaw ngay jot ba pare ñoo waxaat ak yow bii nag man maay wax ak yow direct nu ñu yem donc bu dee ki ñëw dimanche rapport am mën na am man lay wax ak direct ndax dimanche maay toog ci siis bi wax mais dimanche bi ak jour de consultation bi bokku ñooy prix bu dee kii ñëw dimanche c'est obligatoire dafay dagg ticket urgence ticket urgence bi moo consultation bi ñooy àndaale benn prix bi lay nekk li ma ci yàlla sarax ma gis ko laa lay wax la yi ngay jël bu ma paree maa lay jox ñetti suwaay ne la bii benn fan ma tàqali ko yow nga dem sa yoon bu dee dafa am góom 24 heures ngay def dem sa yoon bii une semaine lay def dem sa yoon mais bàyyil xel ne bii def 24 une journée bi moom da koy raxas rek mu dañ mu dem yoonam mais moom du fa doole dara bu dee bële di def une semaine da koy raxas ba pare en même temps dafay def plus renforcer sa ngóora renforcer say soldat renforcer kattan gi te doo gaaw a suur da ngay lekk normal naan normal bu dee bii nag moom une journée bi dafay raxas lépp mu génn jet mu dem yoonam moom yoonam nekku ci ay kàttanu sëy yoonam nekku ci yi des accessoires yooyu du ci dox donc bee une semaine la ay dox ci yooyu yëpp kii nag moom farata lay def jàll ci leneen léegi nag boobaa yow nit yaay suwaa ñetti bu la ci arrangé man du ma la imposé dama naa ne bii lii la bii lii la bii lii la xoolal bu la ci arrangé ne la bii lii lay def bii lii lay def bii lii lay def parce que man ñam naa ñaar yëpp parce que garab du ma ko jox nit te ñamuma ko te xam naa li muy saf man garab bu may jox nit bala ma ko jox nit dinaa ko jëfandikoo xool même bu dee def may lor dinaa xam doole bi am ak bi amul mais du ma jox garab nit te man vérifié mu xam doole bi am mais ñaar yëpp ay vainqueur la ñett yëpp ay vainqueur la sagari njaam yi ma yàlla sarax lañ bokk damay doom bi ma la wonoon fii donc amul dem ak dikk boole ko gerte kemb rek xool yëy yow kay soo paree na la ndox mu bari jege rek nga xool boo xëy suba oyof toy am na nag ñoo xam ne yàlla da leen natt dañu am biir kenn du xam lu ci nekk
jël doom bi nga xool rek bu dee ngelaw nopp tooke léppay génn du fay fanaan du fa yendu moom ci loolu lay dox sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog jërëjëf yéen ñi ñuy suivre ci Ken Bougoul TV Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ñu doon waxtaan ak moom ci émission bi nu tuddee fàttali ñetti tomb yuñ ci waxtaane yépp foog naa ni ku ci nekk bala ci concerné jël nga ko ndax leer na nañ ñi Serigne bi xanaa rek ma ñëw ci tolluwaayu réew mi ñu yëkkati jotaay bi jamono yi dañu nemmiku ni bari na ci presse bi yenn ci journaliste yu nga xam ni dafa mel ni daal dañuy sànni xeer gouvernement bu yees bi fi ne ndax foog nga ni jamonoy ŋaññi ak sànni xeer toll nañ ci. boo xam nga boo xoolee système bi fi nekkoon dañoo amoon seeni soldat am seeni journalisme te comme ci ñoom seen journalisme am na ku ci waxoon ca gannaaw ne mooy ngóor soosu sant Seck du ma tur ba léegi de ñoom bu ngeen sàgganee ba pouvoir bi rëcc leen te nga xam ne yàlla julli la santaane man du noonu la ko waxee woon waaye léegi comme ñoom pouvoir bi rëcc na leen mais faaw ñu créer yeneen journalisme waaye ñoom ñii ne ci terrain bi jamono bii de mel ni ku lokk kafe gu tàng ak seeni tuñ yu xar tey lii ñuy critiquer asaka ji gisoon nañ ko ci pouvoir bi base daawuñ ko wax ñoom fu nekkoon dama ne ñoom laa wax nee na barki démb Seydina Ousmane recevoir na fi benn waay boo xam ne ci manifestant yi daan xeex la bokkoon ñu ubbi seeni plateau di mel ni ku jëfaru ñi naan ko dafa am suuful boo xam ne moom président Diomaye moomuñu ko kenn xamul te di nga bëgg tur warul jaral nit ki yenn yi ndax da nga am famille ndax mu leen a formé yéen ak seen gouvernement bi fi nekkoon yépp ay kàcc ak i nar fukki at ak ñaar yàlla ne déet dara sottiwul ba yàlla nangu pouvoir bi jox ñi ngeen doon kàccal ngeen ne du ngeen bàyyi may ñaan nag ñi toog ci régime bi bu leen leen tëj bu leen leen woolu bu leen leen lijjanti yéen fi ngeen dëgg foofu moo xasan ñoom bàyyi leen foofu ñuy yuut ak di gàll rek te suuf yi lëwut yëpp nangu leen lépp tee ñoom bu ñu amee problème mu salaire seen affaire la en tout cas ñun entreprise yu ndaw yi sax amuñu problème mu salaire ñoom nag comme seen robinet yee tëj faaw ñu yuuxu pour ñu dégg leen dañuy caaxaan rek am na ko ma koy wax barki démb Ndiaye ma ne ko ñii xanaa ñoom bi ñu sulli néew Pa Khadim Touré bi nekkuñ fi woon damay laaj rek di pourtant ñu ngi fi woon de waaw wala ñoo génnoon réew mi ñu ngi fi woon ci réew mi campagne bii passé ma ne ko amul benn à la une boo xam ne pur def na ko ñoom bu ñu wax waaw di bi ñu joxe résultat élection yi amul revue de presse bu taxaw fii jël place Aline Mamadou Dia tafa Khalifa Fall amu fi fu nekkoon tey ñuy yuut mel ni ku lekk sa bu ñorul arrêté waay li ngeen di wax ne convaincre dul kenn jub tey jubal lañu woote te jubalul rek la daal àttewal sa bopp wax ji mën naa bañ a neex de mais foofu la réew mi toll jub ak jubal la ngeen gëq wala leen génne leen ko mu génn lañ laaj sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan fii la ñuy yemale fàttali tey bi sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ku mu am yàlla na raw ku mu am yàlla na woomal wa maa saalika alallaahi bi aziiz wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. sant sama mbokk bopp bi Ken Bougoul bu Sëriñ Moustapha waaw. ndax daf ma wax bu doy waar moom Ken Bougoul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha
moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko